mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. Yaxya Sinwar Sariya yi noonu mooy kiy wax ci turu Hawsiyoon yi mooy outil yi nekk fële ca Yaman te ñu sànni benn missile balistique boobu nga xam ne moo daanu fële ca aéroport Ben Gurion te gàntal fa lépp luy dem ak dikk moom moo génnaat sànq ne ci turu Ansaarullah ñi ngi yëgle ne dañuy def xisaar li nga xam ne nii mooy jaww Israël mooy lépp lu tiim Israël ak lu ko wër lépp luy dem ak dikk ci avion daal comme ni nga xam ne ñoom la embargo def état siège Gaza nga xam ne dara dugg dara du génn mu ne noonu lañ bëgg a def Israël maanaam xam nga saay buñ sànnee benn missile mu jëm Israël benn avion dootu ñëwati waaw nee na xisaar boobu lañ def comme que moom xisaar ne Gaza ñun dañ ko bëgg a xisaar ci jaww ji ba nga xam ne ni dara du naaw dara du dugg loolu Yaxya Sariya wax waaw yëgle baa ngi noonu Yaxya Sariya mooy wax ci turu Hawsiyoon yi foofu la gën a leeree mu ne danañ liggéey ci xisaar te mooy siège yi te mooy tere dem ak dikk lépp luy avion buy naaw ak buy décoller ci aéroport yi nekk ci Israël rawatina Ben Gurion danañ wax nag mboolem compagnie yi nekk ci àddina bi yëpp ñu bàyyi ko xel buñ leen bett suñ missile yi daal danañ ko def ngànnaay ba nga xam ne ni Israël xawee gëwee gaw li nga xam ne mooy Gaza embargo ko kaw ak suuf nday jor ak càmmooy danañ ko def lii di jaww Israël ci lii dem ak lii dikk ndax duñ nangu mukk lim bëgg a def ci réew yi arab yi rawatina Lubnaan ak Suuriya ak ci Gaza mu di ko def ci réew yi arab yi te duñ réagir waaw danañ ko tere yëngu danañ tere yëngu ay avion danañ tere naaw ay avion comme ni nga xamee noonu la bëgg a def Gaza tëj leen ràpp duñ lekk duñ naan lekk du dugg naan du dugg garab du dugg mu ne noonu la ñuy def jaww Israël sant yàlla bu baax seetlu buñ ci def daal ci taxawaay Hawsiyoon yi ci ñaari at yi ñu nekk nii amul benn réew ci àddina bi bu ko ñemee def te nañ xam ne Hawsiyoon yi dooñu am réew te duut arme boo xam ne nii tamit dafa jiiteem réew matam lëmm déedéet benn parti la rek ci réewum Yaman boo xam ne nii dañu am doole ci réew ma occupé lu baree bari ci réew ma ci ay côté Arabie Saoudite def na coalition ak Égypte ak Imaratul Arabia ak ndimbalal Amérique xeex leen lu ëpp ñaari at dañoo mujj négocier depuis 7 octobre 2024 ba léegi 2023 ba léegi Israël mi ngi jàmmaarloog ñoom Amérique tamit di jàmmaarloog ñoom ci ay bombardement yu dul jeex te taxul ñu allié ci liñ nekk benn yoon moo tax seen taxawaay bii ñuy def taxawaay ñàmbaar la ak dëggu te ñoom wax nañ leen ci mën a fekk danañ ko lu mu leen coûté rek danañ ko jënd dogal bii ñu jël nii ak liñ def nii tey amul benn réew boo gis ci àddina bi bu ko ñemee def wala mu taxaw wax ko mais maa ngi defee Israël ni mu def Gaza danaa ko def moo tax Benyamin Netanyahu ba mu jugee pour bugg a réyal mbir mi bugg a gën a yokk tooñ gi mu ne waxuma la Hawsiyoon yi sax waaye ki leen yónni di Iran sax danaa dal ci kawam loolu la wax ci xitaabam tey mi ngi def nag ay waxtaan ci suuf mook Donald Trump waaye cabinet tamit def nañ réunion waaye ba mu génnee li mu wax rek moo di ne duñ fayu benn yoon duñ fayu ñaar yoon waaye danañ fayu boo xam ne dana yëg ne fayu nañ te duñ yem ci Hawsiyoon yi waaye ci Iran ñu ko yónni lii la wax
loolu mooy pertement bi 2000 kilomètres fu ne dem ak ñëw loolu day nekk 4000 ñeenti junni kilomètres dem ak ñëw du caaxaan bi vraiment bi kenn mënu laa wax nu mu toll waaye mënuñ ci pexe amuñ ci pexe faaw ñu wane ne am nañ doole rek wane ne dóor nañ ñu fayu nañ li ñu leen def bind ma léegi nii am na benn compagnie avion boo xam ne nee na ba dimanche di delsi ñoom duñ dem Israël démb la dimanche tey la altine ñoom ñu ne ba beneen dimanche fi nag loolu naqar woofu ne moo leen sonal waaye dem yaman kay moom problème bu rëy la pour ñoom dem ak ñëw la aller le tour muy ñeenti junni kilomètres ci naaw dafa seer trop waaw Massamba gis nga boo xoolee distance bi ma la doon wax diggante Tel Aviv ak Sanaa gis nga kilomètres yi gis nga avion bu jógee Tel Aviv Hudayda mooy aéroport boobu wala port boobu ñu doon bombardé fanweeri avion ñoo jógee Tel Aviv ñëw Hudayda distance bi mu ngi ci 2168.60 kilomètres 2168.60 ñaari junni kilomètres yu teg benn kilomètre bu teg 68.60 kon lu sori la léegi fanweeri avion yooyu juróom fukki bomb lañ indi sànni ko ci port bi am na benn factory boo xam ne sax semaine laay defar factory boobu sax dañ ko bombardé yàlla lii mooy problème bi soo gisee pour ñoom ñu ñëw yaman jafe distance bi dafa sori trop te day seer léegi bu ne boo xoolee li leen indi ak juróom fukki bomb yooyu ñu ko tëxal foofu loolu ñaata la ci million kenn xamul nu mu toll waaye gis nga diggante yaman ak Tel Aviv wala diggante yaman ak Hudayda port boobu nga xam ne mooy port bi gën a mag foofu ca yaman nga xam ne aussi yoon yi ñoo si teg loxo 2168.60 kilomètres distance dëgg la moo tax mu seer Amérique sax ma ne la balaa def dara day indi bato bi teg avion yi ne fa ñuy dem di ñëw su dul loolu du sotti ferrement bi dafa bëri te fu mu nekk nii liñ gis mooy liñ def nii ak lu may métti du tere yaman danañ jogaat sànniwaat te yaman nee na aéroport moom bu fa kenn dem dañ koy tëj comme niñ tëjee Baabul Mandab su fekk Israël bàyyiwul lu may def bàyyi waa Gaza ñëw itam ñu dund si jàmm te Israël nag seen aéroport boobu ñuy wax Ben Gurion boobu muy suqu bakkan wi ndax aéroport la boo xam ne du aéroport du caaxaan loo ëpp ñeenti téeméeri avion di wàcc di dal ba bu set loolu bu toogee ñaari fan démb ak tey démb ba léegi avion wàccu te yaman nee na bu kenn dem ndax pareeguñ yàlla na yàlla dëgëral leen. waaw wala maa ngi nuyuwaat ba di leen siyaar ba waaw misilu yaman bi rek ci la ñuy waxaat mooy misil boobu yi nga xam ne nii indi na ay perturbation ci biir Israël indi ay jeexi jaaxa ci aw nekkinam indi ko ay jeexi jaaxa ci diggante moom ak ñi muy jëflante ci adduna bi moo tax mu ne kayfa tajaawasa saaraxu ansaarillah alxosi yi man soo mata yi difa assaamu alxuday di wa Caad naka la misilu ansaarillah alxosi yi yoon boo jéggee ñaari système défense yi nga xam yow assaamu alxuday di ak Caad nan la leen mën a jéggee doonu yooyu donc kon nag am na ab rapport israélien boo xam mi ngi révélé détails yoo xam ni sookee la ci kooku goo xam ne ak sooy goo xam ni défense aérien yi sooy nañ ko ci intercepté missile balistique boobu yi nga xam ni rod na ci fu jege aéroport Ben Gurion international mu lay wax nag li xew ci missile boobu yi mu ne la waa Ansar la ga ca Yaman day démb ci dibéer ji lancé nañ am missile bu bàyyi ko Yaman wuti Israël missile boobu nag bëtt na ñaari système défense yooyu nga xam bokk na ci système défense yi gën a rëy ci adduna bi mi nekk wa difaat al jawiyya fil aalam ndax système défense Caad bi bu leen fàttali ne américain bi ko indi Israël te doon te yàggoon na fa sax dañoo wax ne moom li koy activé rek téeméeri nit lay doon doo xam ci ay homme de tenue lay doon ngir complété guñ complété loolu la ñu waxoon ñoom ngir ñàngal xam nga ñoom information am dañ ci aay bi ñuy wax Asamu 3 nag bu Israël boobu ak Caad Amérique boobu waaw missile boobu yi nag bu yoon boobu explosé fa jege aéroport Ben Gurion boobu bii
loolu nag jeqi na ay question sécurité yu mag a mag armée Israël bi nag reconnaître na ne missile boobu intercepté wuñ ko benn saaruuxa la muy farad waaye déclaré nañ tamit ne day ubbi ab enquête daar kon résultat yi enquête bu njëkk yi ne système yi nga xam ñooy observé ak yi nga xam ñooy avertisé def nañ ñu war a def ci lu mucc ayib kon pan bi rek nekk na ci missile bi nga xam ne nii moo ko doon intercepté missile bi doon intercepté lañ wax ne moom ci la IFI nekk te missile yi nee nañ 90 gis nga bay article boo xam 90 ay missile sànni nañ ko pour intercepté waaye loolu dafa échec kon xaataloon technique yi mooy panne technique moo sabab échec boobu am ci opération bi ñu doon def intercepté complètement ñoom force ñu wut ay lay comme résultat préliminaire yi waa résultat yi njëkk yi rek ci enquête bi informé ne am na mooy am Israël bi nee na système défense yi nga xam mooy détecté ak yi nga xam ñooy défense ak jumtukaay yi ñuy occupé yi nga xam ñooy avertisé liggéey nañ liggéey boo xam ne bu am qualité bu am compétence la waaye missile boobu yi nga xam ne moo doon intercepté nag dafa jàkkaarloo ak ay problème technique muy muskila fanniya moo tax ba fexe gi ñu doon fexe ak tentative bi ñu def na pour mën ko intercepté dafa mujj échec moom journal boobu di yëddoon Ahronoot fëtli na missile boobu yi jéggi na défense yi yëpp yu Amérique yëpp yu Israël yi Tchad ak Sam droit ci forme boo xam ni doon wóolu ñu sédd moo tax nag armée de l'air bu Israël bi nag tàmbali na nag di delluwaat ginnaaw ci xool système défense am kon delloo nañ ko ginnaaw bu yàgg mu war a xoolaat qu'est-ce qu'il y a ndax missile yooyu yi bu fekkee ñoom ñi waa Yaman gi ñoo ko sànni mu def li mu def di bu fekkoon bëri na kon nu muy def lañ ko xam loolu nag mooy problème bi yàlla na yàlla gën leen toroxal gën leen yokk njàqare ak i jafe-jafe ak i xat-xat waaw daal li ma loolu ngeen gis mooy dirigeant yi monde bi yi nga xam ne ni danañ teew ci défilé bi nga xam am ci feetu victoire gi nga xam ne ñu ko amal ci Moscou ca bisu 9 mai agence Sputnik présenté na ay image yoo xam ne nii ay président lañ ak ay dirigeant ci monde bi ñoo xam ne dañuy participer ci cérémonie boobu ñuy célébrer fàttaliku victoire bi amoon ci Allemagne ñu waa Russie muy fàttaliku am ni nii ren mooy juróom-ñetteelu fukki at ñu koy amal ci nag ci espace boobu ci Kremlin ci xolu capitale ba ci 9 mai photo yi ngeen gis nag mooy photo yi dirigeant yooyu yi ñu bëree bëri na ay xarit yi Russie lañ yaakaar naa am na ñaari africain yu may gis yoo xam ne ci photo bi mel na bokk na ci muy Denis Sassou Nguesso bu Congo ak Ibrahima Traoré bu Burkina Faso ñun dañ ci teew kon loolu yi mooy photo yi Xi Jinping bu Chine Miguel Diaz-Canel Cuba Mahmoud Abbas Serbie ak Bosnie ak Herzog ak Serbie gi des Slovaquie Tadjikistan Turkménistan Ouzbékistan ñoo ñëpp daal ay xeet dëkkandoo lañ Abkhazia Azerbaïdjan Arménia Biélorussie Brésil Burkina Faso gi ma waxoon léegi Venezuela Vietnam Kazakhstan Kyrgyzstan Mongolia yëpp ay njiit réew lañ yoo xam ne dinañ teew ci célébration boobu ñu xam ne ñi Poutine da ko woote di ko def ca Russie kon moo nekk noonu ngeen gis. léegi nag gars yi dañu wax ne walaw rasamta daaira hawla yaman soo defoon benn rëdd bu mel ni sero rëdd boo xam ne day man 2 junni kilomètre kon dafa mel ni am na réew yu bëri danañ dugg maanaam diggante yaman ak Israël sori gi mu sori soo defoon benn rëdd bu mel ni sero Kenya dana dugg Ouganda dugg Somalia dugg sultanatu Oman dugg Iran dugg Iraq dugg Suuriya dugg Lubnaan dugg Égypte dugg Soudan dugg junubu Soudan dugg ànd ak ab xaaj ci lil bahril abyad al mutawassit wa masaha wasiha min muhitil hindi
da nga jël beneen wàll it ci muhitul hindi réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege Yaman ci 2000 kilomètres boobu mooy Éthiopie Saoudia Imarat Bahreïn Qatar Koweït Ordon Palestine muhtala mooy Israël maa xalijul adan wal bahrul ahmar kon Yaman sori gi sori Israël dafa jàggi dayo ndax boo rëddoon benn rëdd boo xam ne 2 junne kilomètres la rek réew yooyu yëpp danañ dugg ci biir te misaal bi Yaman la jógee dem bin góor yoom loolu nag métti na leen métti goo xam ne luñ def rek xeeb waaye yàlla na yàlla xalak leen ñoom ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malema Saadi ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax léegi li xewoon bin góor yoom loolu dafa laal Israël trop ndax soo xoolee texte bi daf laay wax ne Israël seen télévision boobu ndomb 12 bi dafa wax ne alxutul jawiya al faransiya tulqi rihlatiha ila Israël hatta salisata asar maayo ayar al jaari xam nga ni ki tey lañ waxoon la ñoo commencé waat dem bin góor yoom ndax léegi nag bombardé gi Israël bombardé Yaman loolu tax na avion yi gën a bañ a dem daal ndax wóoradi gi wóoradi ndax ñëpp jàpp nañ ne Yaman danañ fayu léegi nag France seen compagnie gi yore wàllu avion yi ñu ne duñ demati Tel Aviv lu dul weer wi nekk ni dafa am fukki fan ak ñett tey jii lañu waxoon nañoo commencé waat waaye attaque bi xew démb tax na compagnie yu bëri yokk nañ affaire bi loolu moo tax bu ne soo xoolee hayatul bas al israiliya wasiru siyaha ministre bi nga xam ne moo yore wàllu gan ñi foofu ci Israël qaala li Netanyahu ijtimaai al hukuma amsi inna muhajamatu husiyin la faidata fi minha ministre bi yore wàllu gan ñi démb bi gouvernement Israël bi dajee di waxtaan moom dafa wax Benyamin Netanyahu nekk attaque yi nga attaque Yaman nii amul benn njëriñ ndax li tax amul njëriñ mooy gis nga ñu waxoon ne tey la ñoo dem fomm nañ ba beneen semaine on the 13 léegi wasiru siyaa ba léegi wax na Benyamin Netanyahu ne ko inna muhajamatu husiyin duna hasimati Iran huwa hadrun lil maal dal ci kaw Yaman te gañewu la Iran te xeexu la Iran ba gañe ko kon loolu yàq xaalis la ndax démb xaalis bu bëree bëri lañ yàq fanweeri avion juróom fukki bomb loolu nga naawal ko ci distance bu toll ci 2 junne kilomètres yu teg dem ak ñëw kenn xamul alal ji nu mu toll moo tax ministre bi yore wàllu gan ñi nee na ko hadrun lil maal wa yajibu tarkuha li Washington da nga war a bàyyee Yaman waa Amérique ndax Amérique ñoom toujours ñu ngi dem di bombardé kon Israël waruñ cee bokk te Amérique ñoom li tax ñoom ñu tane ñoom bato bi la ñoo dawal ba jege dafa garage di dem di ñëw waa Israël mu mënut a am loolu ndax fa mu ne dafa sori trop moo tax ministre bi nee na ko soo mënut a gagné Iran dem Yaman gi yàq xaalis bu bëri la ndax soo xoolee démb liñ dépassé démb ci bis boobu fanweeri avion caaxaan yóbbuwul ko de ci distance bu toll noonu dem ak ñëw xeeb juróom fukki bomb bu ne ñaata lay jar moo tax ministre bi nee na ko hadrun lil maal wa yajibu tarkuha li Washington. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malema Saadi ñu ngi leen a nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw misaal bi mooy bi ñu la wax démb mooy misaal bu bees bi nga xam ne Iran génne nañ ko fan yi barki démb rek mooy semaine bi ñu nekk nii muy misaal bu bees tàq misaal bi nag li Iran wax mooy yadribu xomqa kiyaan alxaasib bi madda 1200 kilomètres maanaam misaal bi mun naa dugg biir Israël ci digg Israël bombardé foofu ndax misaal mu ngi daw 1200 kilomètres te itam mun naa romb defeen yi nga xam ne moom la Amérique yóbbu Israël ak Israël seen defeen yi bopp yi ñoom yëpp misaal bi mun na leen a romb te duñ ko mën a téye mun naa wa qaadirun ala ixtiraax mansuuma saat al amrikiya wa tajaawusuha al jumhuriya al islamiya taksifu ansaaru palestine jadid
Amérique defee yi yóbbu Israël yëpp missile bi mun na leen a romb te duñ ko mën a téye ndax gaaw gi mu gaaw jàggi na dayo Iran nag li ñu wax mooy missile bi Palestine la bu bees tax ñu tuddee ko Qasim Basir bi teqniyaat wa quduraat muqawama lil harb électronique maanaam wàllu technologie bi it missile bi def ci avancé lool liñ ko liggéeyee moo da joros missile bu garaaw la ndax li tax ñuy wax lii yëpp mooy saarox bi nga xam ne Yaman yónnee na ko saarox boobu it Palestine la nga xam ne moo dooroon bin ngóoriyam barki démb loolu nag dafa indi muadalat al askariya wa nufus siyaasi loolu dafa tax dafa mel ni Yaman ak Israël léegi dañ maximiser ndax Yaman fi mu dóor Israël mooy fi mu gën a fonk fi gën a xam kaaraange fa la Yaman dóor loolu nag dafa métti Israël moo tax démb fayu gi mu fayu diis gann ndax luy toll si juróom fukki bomb fanweeri avion naaw seen aéroport boobu ñuy wax Hudaydi dañ ko dëbb ba mu nooy waaye terewut ba léegi Israël a ngi xaar ne Yaman dana fay ndax missile boobu fi mu daanu pax mi rek 25 mètres te li gën a jaaxal waa Israël ak Amérique mooy tajaawuz iddata mansumaat difaiya hiya aksaru tatawuran fil aalam maanaam difeen yi doon difeen missile boobu jógee Yaman mooy yi gën a garaaw ci adduna bi yi gën a bees yi gën a baax ñoo ko doon difeen waaye mënuñ koy téye loolu nag moo leen jaaxal moom al aksaru tatawuran fil aalam nga xam ne Yaman ak Tel Aviv wala Sanaa ak Tel Aviv ñaari junne kilomètres yu teg la. waaw daal li ma loo nga gis noonu muy loo xam ne nii luñ baax a wut a gis la ca Hollande ministre de défense bu Hollande bi muy def sànni discours dañ koo dogale mooy Ruben Brekelmans ci ay yuuxoo ak i pancarte pour Palestine cérémonie bi ñu doon def nag mooy journée de libération bi ñu doon def noonu di ko célébrer foofu lañ ko dogee ay kàddoom force de sécurité nag gis nga réaction bi ñu def tàmbalee def arrestation ci violence waaw Europe moom ñoom mbir moom dañ koy xam moom mooy ñoom bu ñu manifesté dañ koy def noo xam ne farax la ne duñu làmmantu gis nga Allemagne bu ñuy def force mu tasaaroo dañuy xool temps bi timing moom dañ koy xam baax a baax lii itam Hollande la koy wax gis nga force de l'ordre yi ni ñuy maltraité ñooñu nga xam ne ñooy wane seen lu leen naqari moo tax européens yi moom yaakaar naa ne seen population yi xam nañ li xew message bi mu àgg na. maa ngi nuyu baax di leen siyaar baax gis nga dem naa asxaabuha yuraaqibuuna sunnata mooy borom kër yi jëm ñuy noonu di observé ne pat patar toog di seetaan muy wane wéy goo xam ne nii dragueur yi Israël yi ak bulldozer yooyu ñi mane politique boobu yi nga xam ne mooy politique bu yàq ay kër ci Palestine yi ci biir plan bi nga xam ne nii mooy plan bi yàq lu ëpp téeméeri kër téeméeri juróom-benn lañu waxoon ci si sordone bi muy Nooru Samsi ak Tul Karam kon daal gis nga plan ba ñu waxoon démb tàmbali nañ ko di yàq ay kër téeméeri kër waaye ma def naa waaye nag mii noonu daal yàq ay kër daal la ñuy xëy lañ gontoo démb fanaane ko ña nga ca muy téeméeri kër yoo xam ne seen borom jël nañ seen bagage seen borom yaa ngi doon toog jàkkaarloo ñoom mënuñ ca dara waaye yàlla moom mi ngi gis waaw yàlla moom mi ngi gis lépp waaw yàlla toroxal ñu bon ñi nga xam ne moom histoire sax da nga ko liir di xam ñu bon a bon waaye nag da nga ko daan dégg nii rek léegi nga naan am naa amoon waaye nag da nga xam ñi moom li ñuy def moom dafa jéggi ab dayo ci ñaawaay ji ak mbonaay yàlla na yàlla toroxal rek. waaw daal maa ngi nuyuwaat di leen siyaar bu baax waaw tisbaar yi gasa de mii noonu mooy fa ñuy wax Nooru Samsi ak Tul Karam la Israël waxoon démb nga ci la yàlla waxoon ma dëgg ji def ñee ngay noddu ñee ngay yàq nga xam ne yow noddu sax bu ñu da ngaa war a toog te xam ne junne yeeg mala yi yëpp ñuy seedal noonu baata yàlla bu màgg boobu ñu yëkkati
yàlla digal leen lépp ñoom ñu bàyyi loolu nag naan dañuy toj ay kër jàmbur ñii di nodd moom seen i nukk ci Israël moom ma ngi plan boobee téeméeri kër juróom-benn yooyu mu ne la koy toj daal boobu tey ma nga ca ñee di nodd tamit yàlla digal leen ñu nodd ñu xam ne inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan ñoom ña nga ca loolu yow nodd ga ñe bulldozer yeeg dragueur yi moom ña ngay toj yàq kër jàmbur yi waaw te alxuraan nag waxoon na ne wa ana musrifiina wa ashaabun naar ñoom ñoo xam loolu wala tasaw fil ardi ngoogu ñu wax bu leen yàq suuf si waaye ñoom ñoo ci yàlla na yàlla toroxal gis ngeen ko noonu de ñi di nodd ñi di toj kër jàmbur allahu akbar daraja yi wute na ñii moom daraja yu gën a kawe lañ nekk ñi nekk ci daraja gën a suufee. asalaamaaleykum waa daara maa ngi leen di leen siyaar waaw xeeti photo yi nag moom ñaar ci nekk photo yi soo waroon taskaariye la léegi nag benn ñaarañ man nekk ku mën a xool ku mën a xool romb rek loolu yomb la waaye mën ma ko xool ak naam léegi ñam dal seen kaw nag waxuma la dara waaye yow sa doom bu nekkoon hôpital mel nii noonu def doo jooy ñam yi dal nag te am na ñoo xam ne day dikk wax naa ma yëgu ma woon lii ak lii dëgg laa daaw Al Jazeera moom ñuy bàyyi xel lañ ci yenn image yi waaw waaye image yi ay fàttali rek xam nga fàttali nag dafa am moyen de communication noo ko defee rek moom noonu la waaw communication yaa xool ko noo ko defee rek waaw xale yi nga xam ne niñ mel nii te ay lim bu bëree bëri mel ko fa ki nga xam ni juróomi weer doo nga la am di peese 5,2 kilogramme xam nga kooku tuuti na xale bu toll nii ñeen na ñaari kilogramme la muy Israël bu démb rek mu génne ay ordre yoo xam ne nii fukki junni ordre la wax ordre yooyu ki xamul lu mu doon bokkaat ca tamit mu ne gis nañ ne daal maa ngi seen yi nga xam ne mooy def dund ba daal bombardé ko moom loolu lu xel nangu la lu légitime la waaw Égypte taxaw fee Jordan taxaw fële Turquie taxaw fee ku leen seetaan muy xar bu taju yi ak israélien mooy guerre boo xam ne pour xiifalaate la nga xam day yokk catastrophe bu baax a baax ci jafe-jafe yi xale yi dund xale bii tudd Subaar Xaasuur nga xam ni ci bande Gaza te ñu gaw ko autorité sanitaire yi nag ñi ci bande Gaza nag arrêté nañ cas yi nga xam ñooy faatu 50 gone yoo xam ni 57 ci ay gone yoo xam faatu nañ ngir malnutrition su tax si bu méttee métti waaw ak doyadi goo xam ne nii lépp daal jafe-jafe daal mi ngi noonu waaye nag li solo rek mooy ñu jël nga naay rek ne ñaan rek benn moom ñàkk caa xam dara sax te ne bu sax ba xam dara moom da nga am problème ndax yow li xew ma ko ci xam dara ku ne da nga am jafe-jafe ndax mënoo koo gëm boo bay gëm day jafe jool ci yow waaw loolu daal mooy li nga xam mooy li am te it ñoom démb ak tey ji lépp day mel ne lañ daan def ci mbon la muy ñaaw nopp daa ko dégg bët daa ko gis xeeb nañ ko ñoom fii nii li ñu bëgg def nag mooy fii nii bu fa kenn nekkati moom mu jeex tàkk lay mucc ga daal li ñuy wax mooy ne fa ñëpp jóge daal mooy mucc ga te loolu kon xam nga waaw léegi nag fa ñu war a mën a romb Jordaniens yi ñaa ngi manifester bëgg a dem dugg ca Palestine seen autorité yi naan lu duñ fa jaar ngir ñoom nañ dund bu kenn ñoom buñ dundee rek baax na ñoom mamlaka Hashimi boobu Abdou Fattah saay mi nekk Égypte tamit am doole yu léegi bu ñu waxee luñ bëgg man damaa xam man fi sama xam-xam damaa xamut du ma wax daal ndax li ko war a mooy doo xam da wax daa xam daa ne pat noonu bàyyi noonu waaw doo xam daa war a wax la bàyyi ba yàlla mi ko téye mu tëj ko déet da nga sawlu waaw loolu rek ku mën a xool ku mënta xool romb rek maa ngi tuub de maa ngi tuub mais daa moom daal mi ngi noonu daal lu compliqué daal moom boo ci xasee xam dara day métti doo xam nooy def ñàkk jaa xam dara sax tane waaw ndax doon na waar daal. la benn boroom xam-xam waxoon muy wax ju dëggu nee na amul benn musiba bu am ci àdduna ci diggante ñaari réew diggante ñaari kuréel diggante rebelle ak état lu dul ne loxo Amérique ma nga ca geeru Pakistan bii kat Amérique ci boppam moo joxoon ndigal Inde ci na ko mën ngaa duma Pakistan cong ko cong moo xam ne li xewoon Kashmir dootu ko xalaat
bim ko songee song mu am doole moomu bombardé lu mat juróom-ñeenti barab dem toogaat Pakistan ne danaa fayu américain ne ko day wax rek munut tus ngànnaayam yi mu yor nii amu ci bu la ci jaaxal ba ci vice président bu Amérique bi loolu la waxoon nee na Trump nee na Pakistan danaa fayu gii muy wax nii mook danaa fayu Iran yooyu muy ñoo yem rek du def dara lu am solo waaye fayu mii nag dañoo wax ne bett na ñëpp surtout occidentaux yi ndax Pakistan ab faqiir lañ ko tegoon boo xam ne lekk ak naan rek moom la ne ngéej a def waaye li gën a yéeme ci cong mi mooy ñetti yaakaar yi nga xam ne mooy yow mi yaakaari Inde ñetti yëpp Pakistan daf leen a toroxal ba ci njëkk mooy Rafale avion bu sophistiqué boobu nga xam moom la jëndoon ci France def ko mu yow mi yaakaaram képp ku mu yaak war a duma ëllëg rek jàpp ne ne Rafale war na laa mën a raafal Pakistan daaneel ko daaneel ci ab lim Harub muy drone bu Israël boo xam ne rey na ci ñu bari suñ mbokki xassa yi kooku moom Pakistan da cee daane ba sonn mu des S-400 S-400 bi Inde jëndee woon ci Russie muy antimissile boo xam ne ci nouveau modèle yi la bokk ci àdduna boobu it Pakistan bombardé na ko ndax ci loolu yem déedéet mbooleem aéroport militaire yi jege woon frontière bi 200 kilomètres benn amatu ci njariñ camp militaire yu fa nekkoon yëpp waa ji alag na ko moo tax gars yi ne nañ arrêté xeex bi gaaw balaa Inde taatam yi di feeñ bu mi moom xotteeku na tubay ji lañ doon bañ mu xotteeku te lépp kat Amérique moo ne woon songal moo ne woon arrêté doomi xaraam ji yàlla na ko yàlla alag moom ñim àndal alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ngi leen di nuyu waaw gaa yi de mel na ni teggi nañu tànk nee nañu nag Trump moo yëkkati loxoom ne tee leen guerre bi bu leen tukkal àddina ji léegi nag arrêté nañ guerre bi tey ci nim gën a gaawee loolu daal moom la xibaarkat bi wax ci xabar ajil ne mufajaa lam yatawaqa ahad Trump yun'il harb bayna al-Hind wa Pakistan teg ci nag ne Israël tataraqabu i'laanun xatir waaw i'laanun xatir min Trump waxoon naa leen nag ca suba ne leen lu jiin njaagal Israël ay njaag mooy seytaane si dugal biiru tale gaañ yi waaye daal nee nañu Trump daal arrêté na guerre bi nee na guerre bi jeex ndax Inde ak Pakistan bu ñu guerree du yem ci ñoom ñeneen dañ ci mujj am ay wàññin guerre bi taxawal nañ ko dañuy waxtaan nee nañu nag Israël daal mi ngi déglu di tunglu benn déclaration bu jógee ci Trump te nee na Trump déclaration boobu bu garaaw la nar a doon ci Israël kenn xamul nag déclaration lu mu doon àddina nag feek amuñu sensu américain yi am benn président bu xam tappalay Israël feek amuñu sensu président boobu ci àddina mu jiite Amérique jàmm du am ci àddina bi ndax Israël ne ci biir àddina bi lu ko ki génne tappale ka jaxasee ka mélangé ka fasante sikki bi màgget fu mu toll waaye daal ci xibaar bi gën a gàtt daal mooy xibaar dikk na nee na léegi daal Trump arrêté na guerre bi diggante moom ak Pakistan mooy diggante Inde ak Pakistan guerre bi arrêté nañ ko loolu nag ñun xam nañ ne day coowee bari rek waaye Pakistan Inde du ko ñaaj ndax bu ko Inde ëppee ci mbooloo itam Pakistan buy dee day rey ñu bëri maanaam bala ñoo rey Pakistan genn wàllu Inde yëpp day jeex te loolu dara jëru ko ndax armée yi ñu xas a am moom ku ko am niiwatoo doole donte sëb lim niiw na
yàlla na sax ndax loolu moo gën arrêté guerre bi daal te jiima waxtaan kenn ku ne lay sàq jox la ko daal moo gën a nekk jàmm ndax Inde bu ne day sakk dex gi ba Pakistan du am ndox fa mu koy denc moo koy te loolu problème la ci moom bu dajale ba mu bari mu màbb ko pour labal Pakistan màbb ko du tax mu labal Pakistan gépp te nag du te Pakistan la mu nekk ca lay ne ba tax na daal nu déglu daal danañ leen indil xibaar yu gudd ca kanam bu jant bi dee so dañ leen indil xibaar yu gudd buñ demee ba jant bi di so incha allah waaye daal nee nañu daal Trump arrêté na guerre bi taxaw na Israël nag mi ngi xaaru déclaration bu garaaw xaw ma nag déclaration boobu lan lay doon te muy déclaration bi jóge ci Trump guerre nag bu amee rek nga gis secret yi tàmbalee feeñ par benn par benn dégg nga xibaar yi nga xam ne al axbaar mubashir ñoom ñoo koy wax ñu wax ne loxol riis yi génnul ci mbir mi dafa mel ka ni gars yi buñ xasee jotee kenn ku nekk da ngay tëru sa moroom ci benn place boo xam ne bu fa egsee rek nga daal di koy wan ne foofu maa fi teg sama tànk li jaaxal nit ñi nag mooy am na benn ab de guerre bu Israël boo xam ne Pakistan daane waale na ko ci biir daane gi nee nañ nag juróomi roplaan yooyu ñu daane muy ay rafale français ak ay parka njaxase roplaan yi àndaloon ñoom sax jotuñoo dugg biir Pakistan waaye bi ñu jëlee seeni obi ba monté ko ba naaw ba kabla Pakistan ba xam ne won nañ ginnaaw Inde ba jëm si Pakistan avant ñuy dugg ci jawwi Pakistan avant ñuy dugg ci jawwi Pakistan la leen Pakistan daaneel dañ ko daane avant muy egsi ci ñoom waaw bombardement bu njëkk ba daal egsi na moom waaye ba ca topp moom dañ leen a ramasser daaneel leen avant ñuy egsi ci ñoom léegi nag ñu nekk di gëstu ba ne loolu riche yi génn ci riche yi moo fa teg ay anti aérien ndax daaneel googu ñu leen daaneel daal avant ñuy egsi ca fañ jëmoon boole leen nag sax ak obi yañ yoroon daaneel loolu riche yi génnul ci loxoom loolu am na ñu koy wax waaye xam nga rek bu guerre jotee moom kenn ku nekk ci réew yu mag yi nga xam ne jotuñoo dajee xeex dañuy won seen moroom ne tey da nga xam ne du ma sa moroom féete la paate ma féete ak demba rek waaw bu dem ba duma paate nga xam ne buñ daje woon ma duma la ñoom dañuy jël guerre yi di gerloo ñeneen ñi daal seeni armée la ñuy defar waaye ñeneen ñi la ñuy gerloo waaye daal xam naa ne dafa mel que ni daal li tax Trump ne na guerre bi gaaw jeex ci joni daal seen marché moom bëgguñu mu lamb te xam nga guerre yi dañuy lambal marché ndax bu fekkente ni Amérique moo gemb Inde jox koy armement jox ko ay roplaan moo français ba jekkal nga xam ne bu Inde dikkoon daal di faraxi Pakistan rek armée yooyu day gën a jar riche yi jaar ca ginnaaw jox kee itam ay anti aérienne ñu faraxi roplaan yi avant ñuy egsi benn anti aérienne yu riche yi day gën a jar waaye roplaan li France ak Amérique day gën a lamb kon daanaka ñoom guerre yi ay publicité lañ ko def waaye nag xam naa li tax daal Trump ne na guerre gi daal di jeex ci saase daa xam ne bu guerre bi yàggee te Pakistan di gën a am jekku ci wàllu Inde ci matériel day mujj nit ñëpp dawali riis yi ne neen jëm ca riis ak Turquie waaye ba Inde Amérique moom nañ ko ba ndax moo ngemboon Inde te Inde dañ kaa duma léegi nag verdict bi daanu na nee nañu Inde déclaré na ne guerre bi danañ te gànnaay yi bañetee fetal bañetee bombardé 5 heures ci seen heure ñoom xam naa kon loolu passé na ndax fi mel nii moom ñoom ñu ngi ci seen guddi 5 heures yi ngoon ca seen heure ca lañ taxawal guerre bi ak itlaaxu naar bi 5 heures ci ngoon ca seen dëkk lañ ko taxawal xam naa ne nag Pakistan ak Inde moom seen guerre xaw naa jaaxal ñu bëri
ndax ñoom seen ab guerre da dul yàgg buñ ne kiltim rek du yàgg tuuti rek ñu arrêté guerre bi xam naa ne Hamas buñ amoon bombe atomique kon atte ko ak Israël dana yomb lool xam naa ne bu Yaman amoon bombe atomique itam atte ko Israël dana yomb lool te xam naa ne bu Iran amoon bombe atomique itam Israël dina ko moytandiku waaye daal bombe atomique daal ñu ngi koy tere waaye bi yóbboo Sénégal sax am ko ginnaaw bu yëpp amee bombe atomique guerre buñ ko déparé balaa 24 heures guerre ba day jeex ndax ku nekk day ragal ne sama morom dóoree atomique sama àddina tukki dana yombal lijjanti xam naa atomique daal yàlla daal moo dégg diine moom mi ne wa aiddu lahu mastata'tum min quwwatin gars yi nee nañ désarmé àddina désarmé àddina mooy indi jàmm yàlla waxul loolu yàlla dane armé leen mooy indi jàmm waaw wa aiddu lahu mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli mboolem réewi l'islam yi bu doon réew mi ci nekk yaa ngi leem say obus nucléaire jàmm rek ngay dégg ci àddina bi ndax gis nga Pakistan gi réewum l'islam la am na ay bombe nucléaire waaye guerre mënul dox 24 heures dafa doyul nit ñi du doy réew yu mag yi dañ naan ñii buñ fexewul tàggale leen ci saase kon musiba dana am ndax danañ taal atomique kon nag loolu jox na leen leçon ci ne guerre yu yàgg yi ngay gis da ngay gis ku yor atomique di xeex ak ku ko amut comme Israël ak Yaman mën nañ koo yàggale mën nañ koo yàgg ndax lu mu yàgg yi tooy ci Yaman lay jóge waaye buñ ne Yaman kat dégg naa denc na juróom benn téeméeri obus nucléaire suba teel la Trump di jóg na guerre bi jeex laa wax waaw na jeex ndax nucléaire da bu tàkkee da di dem ci ñoom ñeneen ñi ci àddina bi daf leen di indil ay problème nucléaire problème bi gën a yomb ci muy def mooy yàq mbéyam àddina bi yëpp waaw dégg nga changé climat wu àddina bi yëpp dégg nga ay millions de tonnes ci ay posan yu dul jeex lay tas ci àddina bi moo tax ñaar ñi yor atomique rek seen guerre du yàgg ñu daal di koy yemale léegi nag nee nañu gars yi daal taxawal nañu affaire bi daal waaw léegi 5 heures ci seen heure daal ci lañ taxawal xeex bi man nag mosuma tiit waaw ba Pakistan ak Inde moom seen guerre du yàgg ndax ginnaaw problème mu diine mu leen di boole te ñaar téeméeri million ak juróom fukki jullit nekk ci biir Inde dëkk fa Pakistan bëgg a xeex ak Inde te ñaar téeméeri million ak juróom fukki nekk ci biir Inde loolu day waar de ane nag xam naa moom ginnaaw ñee moom ay Indo pire lañ ba noppi nekk ay jullit te fañ dëkk lañ cosaanoo maanaam daal xam naa day waar xam naa daal mbir mi daal ngoogu waaye daal arrêté nañ daal guerre bi ñu déglu leen ba xam ndax Lashkar Tayba la ñuy lijjanti wala Pakistan la ñuy lijjanti ndax Inde moom danoon la siqut ak Lashkar Tayba dara Pakistan ci boppam lay lijjanti te it xam naa ne doy na waar politique daal mu ne si ko lijjanti ndax buurub Inde muy Modi daa demoon Arabie Saoudite tukki ji fa ci tukki ga ci lañ taal bal yooyu Modi jóge Arabie Saoudite ñëw rek daal di yëpp la gars yi bombardé ji leen Pakistan am na lu tax waaye nag buñ ko dégloo tuuti bu yàggee daañu ci xam dara. salaamaaleykum wa rahmatullah kon Malick Moussa ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw poste bi Donald Trump moo ko génne léegi Donald Trump yu'linu waqf itlaaq an-naar al-kaamil wal fawri bayna al-Hind wa Pakistan al-xaarijiyya al-pakistaaniyya ittafaqna ma'a al-Hind ala waqf itlaaq an-naar fawran Donald Trump nee na Inde ak Pakistan jubóo nañ léegi ci dakkal xeex bi nu mu gën a gaawee foreign affaires bu Pakistan bi nee na jubóo nañ ak India ci taxawal xeex bi ci nu mu gën a gaawee kon lii moom lu baax la Donald Trump yëgle na ne gars yi d'accord nañ pour tëral xeex bi seen diggante ñoom ñaar ndax lii rek moo mën a jur jàmm ndax ñaari borom doole leen kon Benjamin Netanyahu it wax ji ci moom la jëm de moom itam dana ba xeex bi ci nii wala ci nële di incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malick Moussa ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax ndax démb Yaman dañ sànni misaayil mu dem Tel Aviv loolu naqari na waa Israël lool ndax ñoom ñu ne ku leen waxoon ne danañ toog fukki weer ak juróom-ñett ba léegi mënuñoo am jàmm seen économie bi mu ngi dem daawun toujours ndax gan ñi xoolootuñoo dem ndax aéroport Ben Gurion Yaman nee na bu fa kenn dem ndax pareeguñ fu mu nekk nee na moo tax compagnie yu mag yëpp ñii ne ne under 18 la ñoo commencé waat ñii ne under 25 te buñ àggee foofu mu leerut dañoo yokkaat te Israël fu ne nii soo xoolee foofu muy nokkee kaayam su xubakan la avion aéroport boobu dafa am doole goo xam ne démb 1 hour boo xam ne doxul loolu lu doy waar la
lu doy waar la moo tax Benyamin Netanyahu fu mu nekk nii fu mu jëm soxla xamul fu muy teg tànkam léegi nag ñoom dañu wax ne Israël tahtasimu tawsih hajamatiha bil Yaman wa darbi ahdaf bi Iran. Israël nee na misaayil yi dem Tel Aviv démb Iran a ko liggéey kon ñoom danañ continuer di bombarder Yaman boole ci ay place yoo xam ne ñu ngi biir Iran te Iran ak Amérique seen ñeenteelu meeting bi suba ci dimanche ji la fële ci Masqat te Israël fu ne lu mu bëgg rek mooy taxal beneen sébu biir Iran te loolu Amérique bëggul ko léegi nag ñu xool xaar ba xam lan mooy xew waaye Israël moom mbiram Yaman daf ko jaaxal loolu ndax dafa seer 2,000 kilomètres bu teg du luñ mën a waagante i détail boje dëgg la laaj te Yaman na ko yàlla bindee daanaka dafa nidoo na yàlla bindi Afghanistan dëkk bu naqadee xeexee la ndax dafa bëri montagne bëri dox te xamul ci nit ñi dara xamul fa dara la ñoo làkk sax xamu ko def na lu ne pour xam li gars yi di wax waaye dafa jafe ci ñoom waaye daal ñu ne pare nañ pour yaatal xeex bi jëmale ko ci kaw Yaman ak Iran te nag comme Yaman a man lii bu fexee ba laal Iran Israël dana tas tàncar lan yàlla na ko yàlla def. waaw alay moor mbaadu li mu yëgle nii dafa yomb trop ñoom ñaar de jubale leen jëfewut de parce que xam nañ li leen ca fekk su xeex bi continuer seen ñaari dëkk yëpp ay tas te fu ne ku ne yaa ngi fexe gën a xam doole waaye fu ne ku dof lu ba sa doole jeex da nga ko réccu de waaw ma ne ana ustaas bi boo ko fi gisee nga ne ko tey Westfield tàng na de ne ko mu ñëw boo gaa yi ngi ci manifeste bi de alal yaay jaame ji analyse bi Westfield tey tàng na de alaay moor dimbali ma ci ustaas bi ne ko mu ñëw wala mu nga ci biir néegam tëju waaw dëgg la de alaay moor ak Soudan yi tas na tàncar la Soudan yi war naa jeex waaw xeex yooyu de moom itti Soudan Gaza Ukraine waaye Inde Pakistan moom ci ay caaxaan lañ newoon ñoom waaye de jubale leen jëfewul de jarul soldat la de jëfewul de ndax xam nañ li leen ci fekk yàqu ba faw parce que adduna bi léegi dafa neex a jàngat xam nga Adama Barrow it fu ne nii manifeste bi doon xew alxames la doon xeeb ji nga fu ne bët bu set gune yi yokk te fu ne bu leen yàlla nattoo bañ lor ci gune wala ñu gaañ ci gune day gën a yokk de fu ne nii ñu nga Westfield toog suba ba léegi nit ñaa ngi ñëw Moussa bi de kon su ngeen ba fekk ko néegam fekkee day nelaw ngeen xee ko waaw yéen moom bu ngeen doon manifester moom télé bi na ñuul jógee jaari dem ba fi mu sës courant bi ñëw ndox mi ñëw yéen li ngeen war a ñu manifester moom bëri na trop engrais bi ngeen teel cee jot xëy na yéen du ngeen lijjanti yaay jaame àlalam ji waaye yéen lijjanti leen loolu bu ko defee fii moom ñun ñi lijjanti liste bi kana jënd xam naa Saara nag moom mu ne ñetti parti la NPP UDP ak NRP Saara mu ne ñoo ci tëq rëpp de waaye de si ñëwoo jóg leeral ko du mën a ñàkk de wala dañ ci jëlee lu leen naqadi parce que fu ne nii 2 fukki nit ak juróom-ñaar ñu ngi leen téye ci kaso yi Mamadou Kourang moomu kilifa la fu ne nii xamuñ sax fu ñu ko denc ak Kek Sané te gune yi fu ne seen jàmbale 2 la nañu wane liste bi ñiñ jàpp nañ leen bàyyi loolu nag su ko nguur gi deful man manifeste bi mën naa gën a tàng